صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaare waat bax ñu ngi fii ak Baye Aliou Thiaw muy président daayira Khadim Rassoul bu Touba Refane waaw bu Touba Refane ñu bàyyi ko mu nuyoo bu ko defee ñu soog a sóoboog moom ci li nga xam ne mooy ilay jotaay bi ñu ngi lay siyaare bu baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaw fii fi Touba Refane bés bii nga xam ne moom la ñu fi woote tey mooy màggal fii nga xam ne fi la ñu taxaw nii nga xam ne fi la Serigne Touba julli woon bi muy dellu gànnaar ci 1903 bi muy dellu gànnaar la jaar fii julli fii nga jumaa ji nekk nii jël ngeen ko xam naa ne foofu la julli woon bés boobu nag moom la ñuy màggal bés ni ki tey jii sëñ Abdou Khadir mu baax ma yal na yàlla dolli ko leer moo nu defaloon bés bii ne bés bii du ay jàng ak màggal la na ngeen xam ne fii Serigne Touba def na fi loo xamee ne lii ku ko xamoon fii ngay def jataay moom sëñ Abdou Khadir moo tax bés bii ñëw taxaw ci bés bii dong honneur la bu rëy ñëw taxaw ci bés bii dong ku xamoon li ci nekk bu ñu wootee bés bii foo mën a nekk di nga ñëw ci bés bii ndax bërëb bii am na fi sëñ Touba def loo xam ne ñun xamal nañu ko suñu bopp xamal nañu ko suñu bopp te itam ku nu am ngay sunu mbokk waaye sunu am di jàmm wala sunu xarit dana loo xiir ci loo mën nga di ko def ci bërëb bii pàkk la bu barkeel pàkk la boo xam ne sëñ Touba ko defar gis nga fële ma ne feenu woon ginnaaw na lee Dakar fi nekkoon koo xam ne ku fi mas a jaar da ngay jummi ay jinne fi nekkoon waaye bi sëñ Touba bi sëñ Touba jaaree jinne yooyu dañoo jébbalu ci sëñ Touba nekk ak nun lu fi garaawoon ñu faxas ko ba mu set wécc lépp ñu def fi leer loolu sëñ Touba defal kon fi jar naa màggal sëñ bi. day mel ne Baye Salif Diouf Ndiol am na lu ñu ci misaal léegi wax ñu garaawaay bi barab bi garaawoon sëñ bi mu fiy toog ay maamam ak i baayam la fekkoon loolu wax nañu kon mooy dëggal sa kàddu gi. mu ngi noonu loolu mooy sababas màggal gii nuy sant nag bu baax a baax xalif général kullu murit di Serigne Mountakha jàpp na ci bés bi ñaan na ci bés bi fu mu nekk itam bopp xelam ma ngi ci fii ci Touba Refane kon moom itam yàlla nu ko yàlla bàyyi ci sunu kanam ca kaw ba ca kanam ba li mu naanal maamam mu sottal ko ba nu te nu ànd kook moom ci darajaay Serigne Touba wax ji du mën a gudd ndax xam nga gis nga ko. kàddu yi ngay tëjee daal mooy mbooloo mi topp sa ginnaaw nga yëkkati ñuy ànd ak yow boo gëstoo gis leen soxna yi góor yàlla yi tout tànk yi ñëpp maase ànd ak yow ndax jiitu yombul yooyu yan kàddu cant ak ngërëm nga leen di jëmale. sant leen nag gërëm leen bu baax comité d'organisation bi bu ñu ñëwee bés bi def na ñaari weer kenn dootul am jàmm kenn dootul nelew fekk bés bi jalut te itam ñu déggoo lañu ñu ànd lañu di bokk di yëkkati woon di jàpp di dóorandoo ñoo bokk lu ñuy bëgg bokk lu ñuy bañ góor ak jigéen mag ak ndaw xale góor jigéen joo fi seen muy dem loo ko laaj ci sëñ Touba mu jox la ko bu ko yoree loolu fii la Touba Refane loolu. yan kàddu ngay tëjee. sant yàlla bu baax rek gërëm bu baax santati bu baax sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér di dellu sant na bu baax itam sëñ Moustapha mi nga xam ne moom la bërëb bii sëñ Moustapha la fi teg léegi mu egg sax bu soobee yàlla sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Khadir léegi mu egg si mooy taxaw bés ba mu mel ni mu war a mel mu delluwaat Touba rendre ko compte ne ko bés baa ngi nii maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax di ko ñaan moom itam taxawaay boobu yàlla na gën a yàgg. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر